Alassane maa ngi ziarat man nag yaa ngi naan ma dangaa nekk analyse politique duggatoo ci groupe bi waaw am groupe bi nag dañ ma fay def ñaari yoon lu ma naqari nag damay wax samay wax ba pare suñ bi dem ca Facebook ba fekk ko fa gars yi monté audio yi tax man fii moom damay xotti ko rek te ma wax fi loo xam ne nii sëñ bi bu duggee Facebook moom sama dina tukki looloo tax waaye gis nga Alassane amul kenn comme ni ko ndaw si waxe ne moom ndaw si waa ji da ko laal bëri na tellement ba mënu koo xam ñaata la te musulee na jokkoo ci téléphone musulee na jokkoo ci WhatsApp musul laa yónnee message su benn message garde woo sax numéro garde wul sa numéro te yow bi nga nekkee ci place bi mu fi daan ñëw nga bàyyi 5 mois mu continuer di fi ñëw nga ñëwaat mu continuer di fi ñëw man loolu ci xel mu sell rek da ngay xam ne Sonko moom lijjantiwul Adji Sarr mu fekk ko fa mi ngi fay ñëw mu ñàkk ko fekk mi ngi fay ñëw loolu première affaire la loolu moom affaire la boo xam ne nii maanaam su lii amee rek dafa waroon a ànd ak yii daal faaw jokkoo ak yu mel noonu daf ci waroon a am wala boog Ousmane Sonko bi fi Adji Sarr nekkatul moom mu laajte ko wala mu bàyyi ba Adji Sarr ñëwaat mu fay ñëwaat wala dara mu am benn indice boo mën a parce que Ousmane Sonko moom amul benn indice boo ko mën a jàppe budul maanaam ci lii budul ñëw di maase wu képp maanaam ba léegi moom gisagoo fu mu ko rombe daal di woote téléphone wala mu mbalak wala mu mayee fa xaalis ci suuf wala dara loo xam ne mën nga ne lii indice la bu ma mën a téyee ci loxo Ousmane Sonko amul fii ci explication yi am bi ci des mooy Adji Sarr moo waxoon maître El Hadji Diouf ne ko damaa tegoon ay pistolet ba maître El Hadji Diouf osé wax ko Adji Sarr ñëwaat dindi loolu te xam nga teg ay pistolet su ci amee daa am lu muy indice bu muy joxe su dañee daa am lu muy indi maanaam dafa am lu muy dindi. maanaam li mu doon wut ci Sonko c'est difficile pour moom loolu moo ci dugal ñëpp waaye ku lay laal moom te bëgg la di la ñëw di la laal moom nga bëgg koo tuumaal moom xaar ko rek liñ naan mbootu xaar ko ca taatu ndaala li ma gën a tax nag man ma dàq waxu Adji Sarr yëpp mooy aji moom mook Sonko mosuñoo am benn conversation ci téléphone te Alassane nii kii El Malick mii papaam sama xarit la moom xam naa ne xaw ma xam na loolu xaw ma xam ko su papa mu ngi États-Unis sama xarit la sama fans la sama xarit la dafa may topp bu baax El Malick fan yële dafa am du mooy benn émission télé laa toog ak su jonn nan naa ko wax sax xëy na yéenu neen la voilà ñu ne ma su jonn wax man comprendre ma bi ma génnee ma laaj ko journaliste bi ne ko lu mu demee mu ne ma non su jonn mi dafa am ku nekk France ku ko doon tuumaal daal ci tudd El Malick bi ma ko waxee ma ne bon kon xëy na dëgg la ak sama xel yooyu moom bi ma ñëwee ma koy suba ma woo wax journaliste bi ma woo asu jonn ba ko ci laaj jotuma ko ba laaj ko journaliste bi ne ko waaye affaire boobu doo si wax nga yaakaar ne gëmoo mu ne ma non bu doon keneen ma gëm mais du El Malick xam naa ko bu baax voilà te journaliste boobu moom baal ma bàyyi ko ma denc ko mais dafa lay wax rek ne yéen ay ndaw ngeen mais àdduna li yàlla def du ko def ci at du ko def ci couleur du ko def ci tur ci biir ruux la koy denc ruux boobu mooy développé wu di dem di def loo xamante ne boo demee ba gis jëmm bi mu toog da nga naan noonu kii moom mooy def lii lépp loolu dafay am ci nit El Malick mii loo wax mu ree mais gis nga nit ku ko gën a intelligent ci jeune politique bii am ni gisuma ko te loolu maa ngi ko xam ci ay sorteem depuis bi coowul Ousmane Sonko Adji Sarr amee taxawaay yi mu am parce que kii génnul lu bari defe naa benn yoon laa ko gis mu expliqué ci mais kii parce que nu mu tudd ci keneen ki ñun maire bi ci dëkk Thiès Birame Souleye am na xam-xam ci bopp bi mais bu ñu wax ba ay militant nekk ñu fi wala boog gaa yi ñoo ko gën a aay mais kii daf ci def ay sorties yoo xamante ne mën naa wax ne sorties yooyu dafa recadré waat mbooleem sénégalais yi
ci fee yi ak li xew dëgg parce que ba tey bi ñu dalee wax affaire Adji Sarr ak Sonko ba tey mësuma gis Ousmane Sonko mu tudd moo Adji Sarr wala mu tudd moo Ndeye Khady Ndiaye wala mu naan ba ma fay dem lii mësul wax ci détail bi loolu lu garaw la mooy nii loolu nit ku mat rek mooy def loolu voilà mooy billaay bu man naan non dafa ñëw rek wax ci maanaam wax ci kaw kii moo ñëw génne fee ci parti bi yëpp teg ko wax ba convaincre ci mbooleem Sénégal loolu nag tamit dafay wane ma gàttal rek ci léegi nag situation ba am Sénégal gis ngeen loolu sax laa bëggoon a wax ma ñëw nekk ci ñaar ñu ba fàtte ko waaw